assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi rafetal mooy ngay jaamu sunu boroom ba mel ni yaa ngi koy gis wala nga mel ni mi ngi lay gis. bu ngeen bëggee daraja ju kawe na ngeen jëfandikoo lii. dee leen jàng tey am kersa tey sant tey jëf te yàlla tax te tabe tey noppi tey lewet rawante nag bu ngeen di jàng tey muñ tey sàmmonte tey jéem a xam li ngeen di jàng. dee leen jaamu yàlla tey bañ a noonoo bu leen bëri ay wax bu leen bëri ay nelaw lépp luy yàq ngeen koy daw. bu leen ngistal bu leen rëy bu leen bañ kenn. dee leen wut ak leer ñi bàyyi yooyu. na ngeen dëggu tey wakiirlu ci yàlla tey toroxlu tey wàññi bëgg-bëgg yi. na ngeen bëri ay teggin ndax dana waral seen tuyaaba bëri. xam-xam bu bëri ci lu dul ay teggin coono rekk ak yi lor lay jural boroom. dee leen toog ak ku jub te mooy ku leen di génne ci ngistal jëmali leen ci sellal. di leen génne ci rëy jëmali leen ci toroxlu ak muñ. di leen génne ci noonoo jëmali leen ci laabiirante. di leen génne ci sikk sàkka jëmali leen ci wóolu yàlla. di leen génne ci sopp lu leen di lor jëmali leen ci sopp lu leen di jariñ. na ngeen di gaawee seen juróom yi balaa juróom yii ñëw. noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waxe. sag dund nang ci gaaw bala ngaa faatu. sag wér bala ngaa tawat. sag ndaw bala ngaa màggat. sag am bala ngaa ñàkk. sag féex bala ngaa bari soxla. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.